ñu dooree ko ak li nga xam ne nag moom mooy Bouba Ndour yëkkati na kàddu mel ni ko àndul ci dialogue bi nga xam ne président ko woote ci le 28 bi ñu jëm incha allah El Hadj Modou Diouf. dafa am dama priorité bi fu mu nekk nii. du ci ay dialogue. ndóol bi ñu ndóol nan lañ jéem a fexe ba économie bi redressé wu parce que dëkk bi metti na. rationalisation des partis politiques c'est important mais c'est pas imminent nii. c'est difficile on traverse des moments difficiles dans ce pays là économiquement ñëpp a ko yëg ñëpp a ngi ñi bëri bëgg nañ yuuxu mënuñoo yuuxu ñu topp yi naan wéy nañ leen dialogue woote kii ñu invitation nañu def kii c'est pas le moment c'est pas d'envoyer des invitations moment bi xam nga lan la fexe ba nga xam ne économie bi commencé redémarrer wu nit ñi commencé suxlu amul pertinence su dialogue un an nga fi defagum nit ñi tabaski ba pare opposition bi amul tension l'opposition elle est républicaine elle laisse ce pouvoir là le peuple ba léegi ci état de grâce boobu nga nekk bërki démb mi ngi noonu moom Bouba Ndour daal Assane moom mel ni ku àndul ci dialogue bi ndax jàpp na ne un an yi daal li fi jot a xew lu jar dialogue amu fi. waaw am na solo son yi Bouba de li mu wax nii rek moom laa wax mooy li ma waxoon rek wax dëgg yàlla wax na dëgg lu jar dialogue moom amu fi ndax dialogue bi boo ko dee def am réew mi day nekk ci ay détails wala mu nekk ci ay problème wala ñàkk juboo wala ñu nekk ci ab xiif wala ñu nekk ci ab mar. nekk si ay jafe-jafe ñu ni nañ dialogue waxtaan ba xam naka lañ mën a def ba jafe-jafe yi jóge fi waaye fi ne nii yenn jafe-jafe doo nga am ci réew mi mooy ñi nga xamante ni nee nañu dañoo jëloon alalu askan wi ñu leen di woo ñu koy delloo. bu fekkee ñi ngi dialogue nag te boolewuñ ci loolu wax dëgg yàlla dialogue bi daanaka du ko di jar. bu fekkee nag dañuy dialogue ñi nga xam ne jëloon nañu alalu askan wi ñuy xool ba xam naka lañ ko delloo ndax buñ waxtaanee ba xam dañuy fekkee ku jëloon ñaar da nga yóbbu benn dese benn. wala dañ koy far bàyyi wala bu dee loolu la ñuy dialoguer moom c'est bon lu nekk ci réew mi la lu ñu war a dialoguer mais bu dee leneen lu ñu war a mën a dialoguer man xamuma ko wax dëgg yàlla ndax ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm. waaw mais président dañu woon nag dañuy waxtaan pour fanq jàmm. pour maanaam fanq xay. waaw fanq maanaam nit dina fanq ay moom ku koy def ne xamal ne aw aya ngi ñëw nga ragal mu egsi mais man jàpp naa ne ay ñëwut ndax li ma gis nii man gisaguma ay wuy ñëw daal man li ma gis. non waxuma la Assane ayum gis muy ñëw de dama ni. fanqu ay waaw day waxtaan ngir fanqu ay ngir ñu bañ a dox jëm ci xay wala ñu bañ a dajeeg moom boo déggee mën la fanq waaw parce que nit dina waxtaan pour régler ni man ka damaa bëgg rek réeroo bañ a am loolu nag du lu ñuy waxtaane bari na jotaay yoo xam ne bañ réeroo ama tax ñu ma ni loolu du lu ñuy waxtaane lu ñuy jëfee la mooy lan mooy bu fekkee ne yaakaar na ni li fi ak mi ngi koy teg ci yoon jàmm dana am na koy teg ci yoon na koy teg ci yoon jàmm dana am mais mi ngi ko teg ci yoon nii te teewul gars yi ne réew mi jàmm amu fi non gars yi ko wax réew mi kay ñëpp yow ñëw toogoo fi ñii ni crise politique dafa am ci réew mi. non crise politique bu amoon ci réew mi ñu daal di def lii man daal gis naa ni affaire bi sax am na muy demee dama koy ramwaay la ma waxoon alaas ñaanoon na ma keroog. xam nga alaaj ci boobu moo la jox ba naan la alaaj ramwaay ko non léegi xeex ko. nañ ko ramwaay. en tout cas léegi yow ramwaay ko léegi Assane. en tout cas daal son yi li ñëpp wax mooy. lu fi jar dialogue amagu fi ndax ñëpp ngi ci jàmm affaire bi nag doonut nag loo xamante ni am na ñoo xam ne mën nañoo profité ngandal ko jël ko analyser ko ki réyal ko tuuti xam nañ ni ñoom xamal nañ seen bopp ni li ñuy wax ni dëgg la lu fi jar dialogue amul. mais nag lundi wala mardi yaa toog fii ni président li mu wax baax na. nañ ko non dama ni waaye président. ba ñeene déglu yaa ne président ñii bu ñu ñëwee dañuy yàq dialogue. non dafa ndànk dama ni. man damaa taxaw ni ko dialogue anduma ci te dinaa taxaw xeex ba dialogue du fi am. non avant boobu waaw xam naa la bi nga ko indiwaatee président daan ni dialogue bi waxtaan la te waxtaan wi boowuma ay politiciens ni yéen Assane Mesere waaw yéen Assane Mesere bu leen bàyyi dialogue bi ak politiciens yi ma xam ne kon lu mu ubbi la léegi nag nañ xool li mu ubbi lépp mbëri làmb yeeg artistes yeeg comédiens yeeg ñëpp ñi raw rab bi nag tout képp kuy ab Sénégalais am carte nationale am nga àq ak yelleef ci waxtaan wi lan lañ war a waxtaane teg nañ point yi def nañ ko ci plateforme bi ni képp koo xamante ni bëgg nga ay waxtaan point yu ñu fa waxtaane dugg ci plateforme bi nga daal di ko fay dugal ni lii de bëgg naa ñu waxtaane ko fa balaa la wen nangam ñu mën ko kii daal di koy dugal bu ko defee bis baa ñu waxtaane ko doonut loo xamante ni dañ fay waxtaane mbirum Assane Mesere képp mais dañu tijji benn plateforme teg ko daal ni képp ku bëgg ñu waxtaane fa say mbir duggal ci plateforme bi nga yàq ko fa. waaw son looy mel ni kuy karaate nii doo wax normal rek fi mu dafa mel da ngaa jeexal nag fi mu di mottali ko loolu de waxal normal rek dafa am kuréel lan
yow li ma la laaj ak li ngay. non dafa am kuréelu muuma goo xamante ni am nañ ay groupe WhatsApp mat nañu 1000 et quelques personnes damaa demoon si benn xew fekk leen ñu toog muuma yi. ma daal leen di nuyu ni leen salaamaaleykum muuma yi faale wuñ ma ni lii de bëriwul lu muy am Sénégal Assane Mesere mu wàcc nit ñi songuñu ko ba mu romb ab groupe ni leen salaamaaleykum fayuñu ko nekk si seen i kii loolu da jaaxal na ma waa ji ni ma Assane ñii ñëpp ay muuma lañ ma ne ko loolu mënta ne lu ëpp juróom fukki nit ñu toog. ñëpp doon ay muuma yu góor ak yu jigéen léegi yow lu la indi ci muuma yi. lan moo la indi ci après mu daal may nuyoo ak moom muuma yi daal di ma def nii. waaye lan moo la indi lan moo la indi ci maa ngi ñëw. ni may yaa ma ko wax ni may jàngate muuma yi di ni ma ñi ngi may seetaan te ñi ngi may bàyyi xel après ñu wax ko ma ne ko ni ñu may seetaane mu ne ma yi ngay wax ñoom ñi ngi koy xam ñu ne ni may def sama loxo yi man su may wax après ñoom muuma yi ñi ngi may seetaan mais ñi ngay xam li may expliquer xam nga man bàyyi ma woon xel si nan sama wax ji ndekete maa ngi wax ak muuma yi ndekete lépp lu ma fi wax muuma yi xam nañ ko hélas ngi nii. mais ki ñu doog a dab ci waxtaan wi mu xam ni. li ma ko laaj mooy dialogue politique bi président woote le 28 muuma yi si lañ. bii di ñëw Bouba Ndour daan ne moom àndu ci ndax jàpp nañ daal réew mi li fi jël dialogue amu fi ki ñu doog a dab pour mu xam li ma la laaj loolu laa laaj. est-ce que joxe hélas. pare na waaw. xam nga da ngay saboté ay sujet laaj hélas ba xam lii tey dégg na fi lu mu mës a dégg hélas ba mu naree toog si télé boobu ak léegi xuma ñaata at la yàlla na gën a bari mës a dégg lu lii ma wax nii musu koo dégg. musu koo dégg si kenn ku ko wax Sénégal ku ni lii may chronique maa ngi chroniqueal muuma yi. fan la koy dégg lii ngay wax kay loolu kay dëgg la lii ngay wax moom alaaji musu koo dégg fenn alaaji. Buuba de dafa mel ni ku sénégalais yi di xaar ci dialogue bi moom nee na àndu ci sàllaaw yàgg naa bañ ci lu gaa yi teg te teewul ña ngay doxal ndax jàpp nga ni moom li mu wax daal maanaam ci loolu la ñu nekk daal ci loolu la ñu toll jamono boobu ay dialogue warata am ak yooyu est-ce que passé wuñ loolu ndax date bi jàpp nañ ko te ñu ngi ci jëm. waaw Assane de defe naa ni wax gu daan ci saret lay wax parce que saa yoo gisee assemblée nationale gis nga ku nekk ci wet gi di wax ak ñi nga xamante ni ñooy mbuuma yi. pour ñu comprendre li nga xamante ni mooy li xew ci réew mi. donc loolu moom defe naa ne. loolu laa wax defe naa ne gis nga loolu nag jàpp naa ni sax lu ñu war a yaatal la. ba mu yegg ci journal. parce que loolu aussi tamit am na solo. ba nga defee nga xam ne bu ñuy joxee xibaar yi am koo xamante ni kii dañ koy wane muy def loolu parce que loolu aussi tamit dina am solo. loolu moo tax ma bàyyi waale xel ci lim wax mais li nga ko laajoon ak lim la wax. lim la doon tontu moom wax dëgg fa yàlla maanaam da nga koo laaj say laaj. mu tontu moom li ko neex. mais gars yi tàmm nañ ko ci. moom moo ko dugal de. waaw moo ne ma ni nga def sa loxo yi. gars yi tàmm nañ ko ci moom garaaw gars yi tàmm nañ. gars yi tàmm nañ ko. waa xam nga Bouba Ndour de c'est normal mu waxee nii parce que man damaa jàpp ni dafa am lu bari lu mu umpale moo ko tax di waxee nii mais defe naa ni am réew dañ koy yor ci waxtaan parce que bul ne awma problème rek kenn amut problème loolu mooy li nga xam ni mooy li gën a doy waar li mu wax maanaam awma problème kenn amut problème maanaam problème sax dafa am parce que dafa am loo xamante ni bii tey mooy li ñenn nangu woon ñeneen ñi nangu leneen mu am lu bees lu ñëw ngir yenn yu bari yoo xamante ni bi jaar na fi ñi nga xamante ni bi tey yor nañ nguur gi bët bi leen nit ñi di xool ñenn ñi di xool parce que am na ñoo xamante ni bi tey dañu jàppoon ni nguur gi dañ leen a diaboliser de telle sorte que peut-être am na ñoo xamante majorité bi gëmuñu leen moo tax ñu gëmuñu lool moo tax ñu voteel nguur gi mais nguur gi bu ñëwee dafay soxla waxtaan ak sénégalais yi loolu lu am solo la ci réew mi maanaam toog pour waxtaan ak sénégalais yi Bouba nag dafa jàpp ni jafe-jafe dafa war a am rek pour ñu waxtaan ak jafe-jafe waaw te fekk ne ci kaw bi dara benn jafe-jafe amut mënees naa waxtaanee jafe-jafe te Bouba li muy wax ni maanaam dafa jël wax joo xamante ni président ci jëmmi boppam daf koo wax wane na ni moom mooy président de la république voteel nañ ko am na majorité niñ ko votelee demandé na ngir ñu jox ko assemblée jox nañ ko assemblée ba mën na dogal lu ko neex président ne man de am naa sañ-sañ sax bu ma neexoon toog fi ma toog jël samay dogal yóbbu ko assemblée ñu voteel ma ko waaye nag loolu yépp balaa muy am dama soxla waxtaan
nit ñi def ay proposition donte minorité bi mais nga respecter minorité bi loolu respect la signe de respect la boo xamante ni bi président am na ko jëmale ko ci ñi nga xamante ni bi ñooy ku jegeek ñooñu ak sénégalais yi parce que yamalewut yëf yi ci politique mais maanaam sénégalais boo xamante ni bi jàpp nga ni kat yëf yi war nga caa mën a wàlli ngir joxe sa xalaat nga joxe ca sa xalaat loolu dafa am solo léeg-léeg son yi bu nga gis koo xam ni dafay yor këram kër gi ne tekk dara yënguwut waaye mu jekki-jekki sax jaaxle daat ne lu waral kër gi dara yëngu mu woote waxtaan pour jéem a xool ku ne ndax laajte ndax amut lu naqari nit wala lenn comprendre ko pour wane ni waxtaan ubbeeku na parce que loolu dafa baax parce que peut-être am na ñoo xam ni li leen di métti mënuñu ko wax dañuy noppi rek muy développé ci ñoom mën nañoo xëy jëf balaa loolu di am nag nga wan leen ne leen li ngeen yaakaar demeewu ni nit ñi ñëw wax ak cœur ouvert joxe seen xalaat ak seeni gis-gis ay tontu am ak tamit ay proposition am ñu daa dee mën a dem nga xam ni réew mi benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar parce que am réew dañu war di wax parce que bu ñu waxut rek leneen mën naa jut xam nga li mu wax noonu ne crise politique loolu defe naa ni crise économie loolu defe naa ni premier ministre moo ko wax ba noppi ci loolu la jël sax waa ji mi ngi koy wax sax ne ko lii lépp moom la premier ministre kon ànd nga ci li premier ministre wax parce que dafa jël li premier ministre wax mel ni waxam la naan crise bi fi am mooy crise économique loolu premier ministre wax na ko loolu expliqué na ne musuñu am problème benn problème ci jotaay yi mujj yi waxoon na ko musuñu problème politique ak yi amul maanaam benn problème politique sax amul benn waaye bu bëggoon a ba mbankaan ñenn ñi rek am ku résister nekk du ma nangu ku ma mbankaan loolu mooy li fi amoon waaw comprendre mais am nañ ay mbir yoo xamante ni bii mi ngi dox mais mbirum économie la ñu tegul économie bu baax loolu nag gouvernement bi mi ngi ci premier ministre lañ ko dénk ak gouvernement bi mu yor boo xoolee xam ni ñu ngi jéem a résoudre problème mu sénégalais léegi nag yow bu fekkente ni bii dafa am ci benn mbir moo féete woon léegi nga nekk yow ci jafe-jafe nga jàpp ni say jafe-jafe mooy jafe-jafe yi réew mi waaw loolu nañ wax ci say jafe-jafe nga am jafe-jafe économique daane réew mi nga bëgg a wax ne réew mi am jafe-jafe donc ñoom ñoo am jafe-jafe waaw léegi looy wax nag ñu naan kàddu Ousmane premier ministre dafa wóoroo kàddu njiitu réew mi waaw dañoo déglu wutoon njiitu réew mi rek xam nga seega pareen saay nit ñi comme delluwaat nañ foofu bàyyi leen ñoom dañuy wëndeelu rek dem nañ ba ne woon ñaar ñi waale kenn mënu leen tàqale ñu génnoon ci loolu léegi dellusiwaat nañ comprendre nga maanaam à chaque fois ñi ngi jéem a xool fan la ñuy jaar pour jéem a mën a jaxase président lii mu wax kañ xanaa loolu mooy problème amu fi li président wax mooy li premier ministre wax la président dane su ma neexoon man fal nañ ma lii jox nañ ma majorité loi yi may kii mën naa ko loolu benn jafe-jafe amut waaye nag dama ne naa woote waxtaan ngir ñu waxtaanee réew mi premier ministre loolu la wax la ci beneen for daal ne jafe-jafe amu fi problème yii ngeen di wax ci plateau bi ñoom ñooñu sax lay waxal maanaam ñi nekk ci plateau yi di jéem a orienté di manipuler sénégalais yi ñooñu lay waxal léegi yow ñu wax la jéemoo li jël si ba waroon ak président te yow lañ wax ne la yow mii lii ngay wax comprendre nekk ko ci plateau guddeeg bëccëg di indi naan jafe-jafe dafa am ci réew mi du dëgg jafe-jafe amut ci réew mi benn jafe-jafe lañ am muy jafe-jafe ban muy problème économique te dañ ko musta tabax ci réew mi loolu mooy li nga xam ne moom la premier ministre wax d'accord donc ñooñu lañ waxal ñu bëgg a jël wax jooju delloo ko président daal ne premier ministre président lay waxal comprendre nga donc boo seetee les autres gis naa sax ba ci télé boobu kër gaa yi Simon di leen jubbanti Simon waaw Simon di leen jubbanti Simon nag daa wér léegi non Simon musul am problème yooyu man c'est que moo tax ma ne bi mu bindee bi ñu waxee ni moo kii affaire bi dama ne lii nan la mën a ne quoi parce que moom nit ku équilibré la woon ci yenn yu bari comprendre nga moo tax man bi ñu ma waxee ne ma dafa bind kii bi boo seetee nit ñu bari xam nañ ni am na foo xamante ni fii daaw fa yegg parce que daf leen recadré waat xamal leen ne leen contexte yi premier ministre waxee il faut ngeen delloo waat yëf yi ci contexte bi. d'accord mais ñi nga xam ne dañoo taggatémbe moom bu tey wéruñu ñoom ngi nekk ca lañ nekk ñoom. ña nga ca waaw ñoom ca lañ nekk wala nekk donc il faut que soxla nañ ku ci nekk ñetti piqûre ak 12 comprimés matin et soir. nga yàggal dinañ la fa bàyyi yow. macha allah léegi nag Mame Pathé neen day xeex affaire ba tey de. day xeex affaire Mame Pathé xam nga da nga koy jéem a di kii bàyyee ko noonu rek mu naan day xeex parce que moom dafa soxla loolu par kii. di xam ne moom mënut a xeex dara.
tus la mun taxee waaw mais fi mu toll nii dégg lu tax nga ñaan ma xam nga léegi li ñu koy ñaan di yaa ko ñaan lan ma tax nga ñaan yaa ko ñaan sagalee ko xam nga boo ko sagalut baaxut ci moom parce que il faut nga sagal ko bi nga ñaanee président Basirou ne maa ngi sant El Hadj dégg nga man xam naa sama loxo bi li ma koy yendu ko attan waaw donc xam nga Mame Pathé moom nañ ko continuer rek di ko sagalee ñaan yéen ma ñaan rek waaw di ko Mame Pathé mi ngi lay ñaan yaa ngi dégg am na ku ñuy wax Pape Gora de nee na Assane mooy pimpi mooy Assane kuy pimpi mooy kan Assane kuy kooku soxna bu dem moomoo solo soxna bu njaay naa si ñëw léegi soxna bu njaay pimpi laa pimpi soxna bu njaay laa mooma sañteel tey mi ngi si commentaire waaw kuy pimpi ah man laaj ko man ku koy laaj man lu ma xam li nga wax noonu sax xamoo naa si ñëw léegi kon baax na